waye moment bi président Macky Sall moment de rassemblement la bu la kenn wax ne ki ñak na ngora dak bu la kenn ay sanctions sanctions fi amu fi place kon xam nga rek su fekkone bëgg na dara sama intérêt bop dama na ko dak ñu perte ñep ma dama ne même ñu perte la président Macky Sall yo am bu la kenn wax dakal kenn bu la kenn wax sanctionnel kenn moment bi du moment sanction moment rassemblement la politique addition de soustraction manam rassemblé ñep otater sa famille nga jital ñu wara jitu ci lu jambar kuko joxe am problème kon jital ñi nga xamné franchement bañu and ak yow engagement lañu and ak yow politique addition la ñi ñëwaat am nañ ci solo nak ba ñëwé marqué nañ seen empreinte ñi ñëwaat ñi ñu doli ci parce que politique kat bo dalékul amu sens kon ñu dalékul ñu am ñëriñ la ñu doleku ñu am jëriñ la way nak ñafa nekkon demb monsieur le président Macky Sall ñifi nekkon demb di xex am base politique gis nga frustration frustration baaxu ci nit baaxu ci politique gis nga bo gisé ben nit mu frustré nga ne la président ah un tour ñi nga xamna ñoo nekk sovet président ki dafa xamul bopam amu sa base ki dafa rew ki dafa nangam nga bay mu frustré ben xolam di nakari nga baaxu mu dem keneen ñoo defa non nga bay mu dem keneen ñoo defa non nga bay mu dem monsieur le président ya nga yak sa base sa nga rendu su compte parce que ben frustré mu na indi xey